الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله لله بسكر الحكيم أنغلب مع النبي ولد عبد المطلب بدد لي زمل عدو غاسم ربي بجاه المجتبى بن عازم لجاد ربي بالنوال خلقنا بالمنتقى المختار من عبد المناف دعاء يستجاب بالمغفي ربي بالمختار من خزيم الصلون إلى المنى بلا السلام وعلى قرور بالنبي من كراب لجد بخير وكفني مدر ربي بجاه المجتبى بن مراب طيب وعادي برود صعبي لي أبدا بالمنتخب كعبي يا الله يا سلرس والكرسي صلي بتسليم على لؤي يا ربي سقلي جملة المطالب بلا عساب بالنبي بن خالبي بديع سقر لي كل ساري وكل يوم بالنبي بن فعري يا خير ناصر وخير مالكي انصر وملكني بابن مالكي خبيعتي وعزتي وندري كونك لي فليكن بندري رد للعدا وليهب جنانا بالمنتقى المختار من كنانا جدلي بما بينير خيما وخيرا بمن هدى خسيما نجي جنابي من جوار مسركا ومشرك بالمصطفى من مدركا بارك لي اللهم في قياسي بمن جالتو دي إليازي انصر جنابي عند زير وحدر ولك غربني بجاه من مدر تفضلا علي ربي أنذر فيك وفي خير الورى نور النزر هديتني يا خيرات خدوات عن جسد الواد بأفضل معد وابتلي فضلا إلى الجنان يرفع كل بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق أكرم رب العرش ذا النورين ووالد ستين في الدارين زب صحابة النبي الأرخياء عليهم رضوان مجرى الأسخياء نفى العين من له نعزوم مع النداء فجنده معزوم رفع عن بدر الإسلام وسعسع الفجار والسلام بما يسوق الناس وسر من له أناغ الناس بنى لنا التوحيد والفقه معا تصوف بمن عدانا خمام هدية الله ودود سمدي أبقى الحياة بالنبي محمد. salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey nag ñu ñëw ci benn numéro spécial ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke imam moom sëñ Moustapha Mbacke imam
ñuy waajal nag bisu ngontum Maam Jaara di am samedi 21 janvier 2023 alors ñu fas yéene nag waxtaane ki nga xam ni moo waral ngont mi mu di soxna Jaaratullaahi Buso ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Mame Thierno Diop Serigne Mame Thierno Diop yaakaar naa ni miin ngeen kanamam lool ci Bichri TV mu doon borom xam-xam boo xam ni tamit surtout borom gaawaan la doon nit ku baax wax dëgg yàlla ñu am mbégte lool tey fekk ko fii ci kër Serigne bi nga xam ne ñoom ñaar lu ñu tàqalikoo ñuy waajal bis boobu nag di waajal it màggalu Poroxaan fas yéene waxtaane soxna su tedd soosu kon Serigne bi maa ngi lay bàyyi nga nuyoo bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di la fay am nuyoo di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ak fu ñu mën a nekk di nuyoo boobu ñu jiital ci Serigne Cheikh comme ni ñu ko waxee Serigne Cheikh Mbacke imam ñi nga xam ni moo woote ngontu Maam Jaara mi te at mu jot mu koy def di ko waajale màggalu Poroxaan ak ku ne xam na ni màggalu Poroxaan waaye juróom sëñ Moustapha imam daf ca am cër bu rëy boo xam ni ndax lu jege fanweeri at yoo xam ne nekk na imam foofee ca Poroxaan ba léegi màggal gi mu am ci dayoo bu rëy rëy boo xam mbooloo mu bari ñooy bàyyi ko fu ne ci biir réew mi di ñëw Poroxaan di ko fa fekk loolu nag saa buñ ko dëgmalee Serigne Cheikh day am bés boo xam ni da koy def wàccaayu màggalu Poroxaan kon ñu ngi leen ci ñu ngi ziar mboolem ñu bàyyi xel ñëpp yam foofu ba kon nag sëñ Mame Thierno am na solo wax dëgg yàlla waaye bu ñuy tàmbalee rek dama bëgg nga ñëwal ma nag ci ki nga xam ni moo waral bisu ngont mi d'abord xam nga màggal gi xam naa ni ay bis yu néew bu ngeen defee ngont mi ba pare ay bis yu néew rek la ñuy def bu ko defee ngeen soog a dem ca màggalu Poroxaan gi alors bëgg naa nga wax ma un peu historique bi maanaam li waral ngont mi lu tax sëñ bi taxawal bisu ngont moomu lëkkale ko ak màggalu Maam Jaara gi waaw mooy li ma njëkk a wax rek maanaam màggalu Poroxaan dañ koy jàpp sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Mahamadul Bachir nekkal fi Cheikhul Khadim moo ko jàpp naka jekk nag màggal gi dafa féete ci njabootuk Serigne Bachiru ndax Serigne Moustapha moo ko fi njëkk a wuutu moo ko tàmbali woon am na sax ñeneen ñu ko doon màggal am na ñeneen mën nañ cee tudd Cheikh Mahamadul Mamoun mën nañ cee tudd ci mbusoobe ñu bari waaye nag sëñ Moustapha moom dafa dem am fa taxawaay bu am solo mooy yeesalaat barab ba noppi wooteel fa soxna Jaara bis boo xam ni at mu jot dañ koy màggal ba noppi taxawal fa daara joo xam ne itam mboolem turandooy Maam Jaara yi dañ cey mën a jànge ndax nee na dafa xam ni soxna Jaara su doon dund képp kuñ ko tudde am na yéene yar la jàngal ginnaaw nekku fi nag mu am yéene képp kuñ ko tudde sam njàng soxna Jaara warlu ko nga jàngee ko Poroxaan loolu waral daara ja ak jamono bu ne 555 Maam Jaara ñu tudde soxna Jaara ña nga ca daara ja di dund weer wu nekk dinañu jëfandikoo maanaam dinañu dépenser lu minimum lu jege 16 millions ci xaalis te at mu jot day yokk am na sax ay réserve nit ñoo xam ba léegi Maam Jaara yoo xam mënuñoo dugg ci daara ba ñu ngi xalaat ni ñu ko yokkee gu léegi nag foofa ba ko sëñ Moustapha defaree barab ba dafa jël sëñ Moustapha imam ni nga xam ne mooy waajuru Serigne Cheikh yóbbu ko fa parce que sëñ Bassiroo ko yar waaye bi fi sëñ Bassiroo jógee nag dafa doon tànn kan la war a yóbbu foofu mu gis ni sëñ Moustapha imam sëñ Bass Poroxaan mooy ki ñu doon wax sëñ Bass Poroxaan waaw sëñ Moustapha Bassirou sëñ Moustapha Bassirou waaw sëñ Moustapha Bassirou bi mu defaree barab ba dafa jël doomam yóbbu ko fa ngir mu nekk ci dëkk ba d'accord mooy sëñ Bassirou Poroxaan mu daal di xool nag koo xam ni dafa bëggoon koo xam ni da ko yóbbu ca dëkk ba ngir jarbaatam yam bëggoon ñu jàng ak ñenn ci ay doomam ñam bëggoon ñu jàng mu boole leen koo xam ne da leen di jàngal waaye mu yore dëkk ba nag ci wàllu di fa jiite ak di leen jàngal loolu waral mu yóbbu fa sëñ Moustapha imam ba mu ko fa yóbboo itam dafa nekk di jàngale alxuraan ak xam-xam ba noppi di jiite ca jumaa ji loolu mu def ko diir bu yàgg wax naa léegi at yu bari la daanaka jege na fanweeraat yoo xam ni ma nga fa di jàngale di yare ba noppi di jiite ci jumaa ji loolu sax moo indi imam gi ndax moom Cheikh Mahamadul Moustapha lañ ko tuddee Cheikh Mahamadul Moustapha awalul xalifa waaw moom sëñ Touba moom lañ ko tuddee
waaye li indi fu ñu waxee imaam rek ñëpp xam ko fu ñu waxee imaam rek xel yi dem ci moom mooy nekk gam nekkoon foofu imaam ci diir bu yàgg ñu dàkkantale ko léegi nag moo waral moom cër boobu nga xam ne am na ko ci màggal bi su màggal gi jubsee sëñ Cheikh jàpp bis boo xam ne dañ koy waajalee màggal kooku nag muy tuddee ko ngontu maam jaara mu koy tuxal nag du ko def ci barab yu bari ba daaw ak ren jii ñuy waajal yëpp mu war koo defee nag Liberté 4 ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñu mooy daayira Rijaalullaahi bi nga xam ne ñoo féete Liberté 4 mu defee ko ci ñoom bu ko defee ànd ko mbokki taalibe yëpp foo waaye mën a nekk ci Ndakaaru rek ñëw ñu ànd ko lañ fay def it weesuwul jàng xasida jàng alxuraan bernde waxtaane dunduk soxna jaara ngir nit ñi gën a mën a jariñu ci moom ndax xëy na bu ñu yeggee ci màggal ga mën naa am nit ñi ak xataayu màggal gi mën naa am li ñu war a jariñoo ci dunduk soxna jaara duñ ko mën a teewlu dëgg-dëgg waaye ci wàccaay wi dinañ ci mën a dund loo xam ne buñ demee dinañ gën a mën a xam soxna jaara ba gën a mën a jariñu ci moom foofe daanaka daal kon am ngont la mais am gàttandu aussi lay doon quoi voilà donc mu nekk loo xam ne man assisté naa ko plusieurs fois assisté naa ko Yoff assisté naa ko HLM ak feneen ak feneen comme ni nga wax barab bi ni muy soppeekoo noonu lu am solo la da ngeen def secteur bi bu at ma ca toppee ngeen def beneen secteur mais bugg naa un peu bala ñuy dugg ci soxna si nga wax ma nee nga ma zikrullah dafay am day am jàng xasida nangam ak nangam mais certainement choisir ngeen benn thème boo xam ne xëy na ngeen ko waxtaanee ndax yow souvent yaa yore waxtaan sëñ Cheikh tànn na benn thème waaw te thème bi saa su ne buñ ko tànnee dañ koy lëkkale ak dundu soxna si maanaam li ñu tànn mooy maanaam taxawaayu jigéen ci wàllu humanité waaw taxawaayu jigéen surtout ci l'islam maanaam jigéen li mu jëriñ maanaam humanité maanaam ban taxawaay la jigéen am dëgg-dëgg ñu bëri dañuy umpale loolu waaw te loolu soxna jaara doy na ci sëkk misaal wax mooy misaal mi ñu gën a jege te doy na ko ci sëkk ndax ñu bëri dañuy jàpp ni buñ ne soxna jaara rek dañuy xam nit ñi dañoo tàmm loolu buñ tuddee nitu diine ni leen mën na leen royukaay dañ koy aj foo xam ni duñ ko mën a jot ñoom seen bopp ñoo koy aj fu ñu mënta jot d'accord fekk lépp luy modèle bu baax waaw mi ngi ci moom absolument bu dee ci wàllu xam-xam nit kuy farlu jàng xam-xam wane ni moom ne du ni bu ma doon góor a soxna jaara waxul bu ma doon góor a ndax am na ko doon wax ak sëñ Touba sëñ bu mag bi ba ne ko sama doom ji de bu doon góor a mat naa dem daara mun ko mbaate muy jigéen maanaam wan ko ni ko daal nekk gi mu nekk jigéen warut tee mu dem daara ndax jigéen war naa jàng góor war naa jàng ndax innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ba aaya ji jeex moom nag royukaay la ci xam-xam ndax dafa jàng ba nekk fóore mu du boroom xam-xam bu daw te li ñuy wax dafa am ay firnde sëñ am na waykat bu ko doon way daan ni soxna sa fóore la daana tëralal donga ya mboolem téere ya maanaam ku nekkul boroom xam-xam dëgg mënoo def livre bu ñu la indil nga jàngal ko ay nit loolu mënta nekk léegi nag moom dafa nekkoon koo xam ni maanaam sëriñ bi nga xam ni moom moo ko dëkkoo woon di boroom këram muy sëñ Mamoor ab jàngalekat bu mag a mag la woon léegi nag looloo waral soxna si daan ko dimbali ci njàngale moomu waaye bu ko doon dimbali te moom jàngul wala xamul lu mu baax du ko man waaye dafa juddoo ci daara waajuram mu jigéen jàngalekat bu mag la woon du tasawuf la woon suufi yi la woon da daan jàngale muy maam Asawal da daan jàngale doon borom xam-xam di jàngale baayam moo ko jàngal alxuraan soxna jaara baayam moo ko jàngal alxuraan kon moom ci kërug jàng la juddoo ndeyam ak baay mi bay jàngale moom waajuram nu mu tudd sëñ Mouhamad Bousso soxna jaara sëñ Mouhamad Bousso ko jur sëñ Mouhamad Bousso boo toppee ay cosaanam ñoom ñi ngi fot cosaanoo Fuuta Tooro Fuuta lañ cosaanoo waaw dañuy wax ne nag boo leen toppee dañuy dugg ci wetu gànnaar gi mooy gànnaar lañ jóge woon ñëw boo toppee soxna Asawaalo mi ko jur ndumbe daaroo ko jur ndumbe daaru ñeng ca ñengeen ca Jolof waaye Asawaalo Mbàkke la sant
Astawaalo Mbakke. Astawaalo Ahmadou Soxna Bousso moo ko jur. Ahmadou Soxna Bousso maam Maaram jur ko. maam Maaram mii nag sëñ bi da daan wax ni doy nam xadd naan mooy ku yamumaay xadd naan mooy buñ limee yonent bi ay maamam sëñ bi xasida gi mu jàng léegi. sëñ bi da ciy lim maam yonent bi. ndeysaan. dégg nga. bu demee ba ci xadd naan nag. dafay taxaw daal ni ku ko te borom xam-xam yëpp wax nañ ni ku romb xadd naan la ngay waxati daanaka moom xamoo ci dara ay xuraafaat la. maanaam ba ca xadd naan daal leer na waaye bu ko rombee dootul leerati. sëñ bi daan wax nag maam Maaram doy na ñoom xadd naan. dégg nga. maam Maaram dafa am fukki doom ak ñett. waaw juróom-ñett ñi di góor. dafa taawloo ku ñuy wax Ahmadou Farimata Mbakke. ak rakkam ju ñuy wax Cerno Farimata. Farimata Sekk ca Cekkeen. moo leen jur. mu am doom ju ñuy wax Ibrahima Awa Ñeng Awa Ñeng jur ko. dégg nga ak rakkam Soxna Mbakke Awa Ñeng. mu am doom ju ñuy wax Ahmadou Soxna Bousso. ak sayer Soxna Bousso ñu bokk ndey ak baay Soxna Bousso jur leen. mu am doom ju ñuy wax Ahmadou Xaddi Jóob jur ko. Xaddi Jóob moomu Awa Ñeng moo ko takkal maam Maaram maanaam moo takkal boppam wujj. moo tax la Soxna Anta Njaay defoon ci Soxna Jaara njëkkewul ci moom maamam ma ko njëkkoon a def. macha allah ndax Awa Ñeng ma jur baayam moo takkaloon maam Maaram mu jëm muy Xaddi Jóob. moo tax bu ñëwee répété waat ko dafa mel ni li ñuy wax histoire day répété wu loolu noonu la demee. mu jur ku ñuy wax maa Abdou Soxna Mbay Soxna Mbayee ko jur ca Mbayeen. dégg nga mu am doom ji ñu wax Habibullah ñu gën koo xam ci Mam Balla Aysa mooy am caatam. dafa am ku ñuy wax Aysa ak Sadio ñoo bokk ndey ak baay. Aysa moo jur Mam Balla Aysa Sadio moo jur Mam Baara Sadio Ba ca Mbàkke Bawol. suñ mbokk yooyu sant Ba. d'accord dégg nga juróom-ñett ñu góor ñooñu la maam Maaram am. Cerno Farimata mii ñuy wax moo jur baayam da ko sancaloon dëkk bu ñuy wax Lawleen ñu boom ko. askanu Mbàkke est-ce que xamoon ne ñu bari dañ leen a boom. ndeysaan. waaw dégg nga Cerno Farimata moomu moo jur ku ñuy wax Mati Mbàkke moo jur ku ñuy wax Ahmadou Joosi mu jur Mati Mbàkke mu jur maam Ousmane Si mu jur El Hadj Malick Si. foofu la ñu bokkee ñoo waati waaw foofu la seen mbokk demee. d'accord boo ci soxna si. ñu dellu si waat kon ci soxna Jaara. waaw voilà léegi soxna si. c'est-à-dire xam nga da nga junj sànq nga ni thème bi maanaam soxna jaara modèle soxna jaara ak humanité. maanaam daal soxna jaara naka taxawaayu jigéen. ci islam rek. ci islam daal maanaam humanité moom mooy ak nité rek daal maanaam. waaw léegi dañu gis ni. comme ni nga ko junjee soxna jaara yi bari nañu. te léeg-léeg nga gis ni soxna ñi tudd soxna jaara souvent dañuy xool ci ñoom bëtub soxna jaara mu mag ma. léegi nag lan moo xew ci jamono ba nit ñi dañuy am yéenay tuddee seen doom soxna jaara en fait. parce que soxna jaara modèle la. boo xamee ni que ci humanité war nañu mën a roy ci moom ay jukko yu rafet ak luy jëmale àddina kanam. mais lan moo tax mënuñu fexe ba am modèle boobu exactement en fait ñi ngi koy am parce que nee nga foofu ca Porokhane fi mu ne am na sax ay kii yoo xam ne nanguwuñ ko et tout mais lan est-ce que dafa am ay vrai soxna jaara ak ay faux soxna jaara en fait entre guillemets. waaw xam nga leen dafa am mooy. soxna jaara j'espère que question bi comprendre nga ko. xam naa waaw. maanaam nit ñi bëgg nañoo roy soxna jaara. waaw waaye dafa mel ni dañoo am jafe-jafe. waaye loolu man gis naa ñoo xam ni. tey li gën a gàtt rek li gën a jege mooy am na ci ay sëti Sëñ Tuubaa yoo xam ne tey ñoom boo leen fekkoon fa ñu nekk ay roykatu soxna jaara lañ te ñoom dañ koy tàmbalee ci doomi Sëñ Tuubaa ya soxna Moomi soxna Maymunatu soxna Moomi mën nañ ne mooy jigéen ji nga xam ne entrepreneuriat fii ci Sénégal jigéen ji ko njëkk a def moo ko njëkk a def fii ci Sénégal taxawal dara waaw ñoom bañ nañ ko sax ba dañ daan liggéey fi ne li leen di woon jëflante bi soxna Moomi daan jëflante ak soxna Muslimatu ak Senghor jëflante ci wàllu liggéeyu état parce que soxna Moomi la wala soxna Muslimatu am na ci koo xam ne moo daan defaral étudiants yi nekkoon université jamonoy Senghor moom moo leen daan maanaam ci wàllu dund ci wàllu ay cere ak yu mel noonu céréales yooyu moom la ñu joxoon loolu loolu liggéey moo taxoon maanaam loolu moo ko fi njëkk xewal ba léegi am na ay sëti Sëñ Tuubaa yoo xam ne boo demee Tuubaa ñoom dañuy liggéey ci wàllu googu mooy wàllu cere caakiri yu mel noonu ñooñu nag ci modèle wu jaamu yàlla
maanaam ci comportement bi maanaam boo gisee seen image ni ñuy mel nga xam dañuy muur seen i cër ba mu daj kàpp nga xam ne ñoom dañuy ni ñuy muuroo sax maanaam boo ko fekke woon da nga naan ñi xam naa dinañ sonn ci tàngoor na koy wax comme ni ñuy wax jigéen yi léegi rek nga xam ne jigéen bu muuroo dañ naan ko aw tàngoor na la rey saytaane mooy dox ci làmmiñu nit ñi di wax loo kaneen naan ko si yow moom xam naa ne tàngoor dana la rey nga gis koo xam ne bu muuroo maanaam koñ bi mu dëkk wala kër gi mu dëkk lay tàmbalee naan ko dimbali ñu bu ñu waaw foofu lañ koy tàmbalee di ko décourager loo ci li ñu def pour yàq xelam maanaam pour wan leen li ngay wax ne roy soxna Jaara la tax mu metti parce que environnement bi léeg-léeg moo la koy yàqal léegi ñoom soo muuroo léeg-léeg tamit seytaane day dugg sa xel naan la yow ba nga tàmbalee muuru ak léegi gisoo benn góor bu la bëgg bu dee jigéen ba nga tàmbalee muuru ak léegi gis nga ne da ngaa gën a banque amoo xaalis te loolu alxuraan da ko waxoon huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum nee na léeg-léeg nga jàpp ni mbir moo xam ne da nga jàpp ni lii musiba la fekk mooy yiw wa nga jàpp ni mbir mii xéewal la te mooy musiba ma ndax da ngay jàpp da ngay taal télé gis koo xam ni ci ay caaxaan kese la nekk fi saasa mu taxaw matul 30 minutes ñu may ko 10 millions yow nga taal télé bi gis koo xam ni ma nga ci lu baax ma ngay jàng xasida wala ma ngay def lu baax maanaam man junnite ko junni kon daal ci tënk bu ma la déggee mooy maanaam boo bëggee jekku àddina faw nga xaw a mel ni waa àddina maanaam def donte tur wi sell na dañ lay xoolee buñ tuddee Maam Jaara rek ci suñu xel ci Maam Jaara lay dem waaye daal nag yow mënuloo def la Maam Jaara daan def parce que àddina kon dalay dumooyu quoi en quelque sorte waaw maanaam amul parce que loolu la jamono moo bindoo noonu xëy na jamono mësul jóg ci bindoo noonu sax na ni matériel léegi gën a bari rek mais nit ñi naan jàpp ne bu njëkk bon amutoon nag baax bu njëkk bon ak baax yëpp dañoo mas a ànd ci àdduna masuñ fay jóg maanaam amul kenn ku yàlla jagleel benn communauté wala benn mbooloo moo xam ne amutoon ñuy dëngal ak ñuy jubal absolument waaw léegi nag kenn ku ne yaa xool boo tànn ku mas a tànn nag jëm ci yàlla faaw nga am ay gàllankoor yooyu nag mooy adduna da lay wan gannaaw adduna nag bu nee na da lay wan gannaaw ci nit ñi ngay gis ci la lay njëkk a wane gannaaw nit yàgg naa jëm ci yàlla ab dëkk la kenn du ko may soxna murid yi njëkkoon a topp sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne dañoo dogoog ñoom ci seen i mbokk ñu njëkkoon a topp sëñ Tuubaa la wax de am na ñoo xam ne dañoo dogoog ñoom seen i mbokk am na ci ñoo xam ne fu ñu mës a dem ñaan soxna kenn du leen ko may dégg nga dañ leen daan xoqatal di leen dóor yu metti bañ ñëw di ko wax sëñ Tuubaa mu ne leen roy leen ci saxaaba yi ndax ñooy seen i baay ci diine saxaaba yi daanañ jël jaasi tàqale boppam ak baatam te du tax mu weddi yàlla te yéen yeggagoo leen foofu maanaam képp ku mas a jëm ci suñu borom sëñ Tuubaa ci boppam laa wax modèle bi gën a jege mooy moom bi mu jógee ci boromam bi mu jëmee ci boromam am na ñu ko daan reetaan am na ñu ko daan sànni am na ñoo xam ne sax dañ ko jàppe woon ab dof xamuñu woon am ñoo xam ne dañ daan wax doomi sëñ Mor Anta Sali ji wérut ñu baal ci kàddu noonu lañ ko dàkkantale woon waaw léegi nag mu ni moom walam azal mun su xaqaltu taaliba maarifatan billahi jàlla taaliba fa jultu bayna al ulama wal awliya nee na man ba ma amee xel ak tey musuma deñ di xeeñtu jéem a xam sama borom di baagante ci diggante borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi ngir xam sama borom loolu nag ñoom ñàkk wuñ ko ñàkk xam mooy ñàkk a gis modèle bu mel noonu muy lu bees ci ñoom nit ñi looy def loo xam ne xamuñu ko dañ naan dafa dof parce que xale bu jigéen liñ xam ci moom ci jamono bi ñu toll ni ab xale bu jigéen mooy nga nekk koo xam ni da ngay dëppook jamono comme niñ ko xamee sol lu seere lu gàtt di takk mèche di def comme ni xale yu jigéen yi ëpp ci jamono di def léegi nag boo jógee woon gannaaw loolu lépp di muur say cër di jàng alxuraan bëgg lu baax am kersa mel ni jigéen ñu baax ña daan mel dafay jaaxal nit ñi loolu mooy indi coow li nag àdduna wan gi mu lay wan gannaaw am na ñoo xam duñ nangoo jëflante ak yow ci dara bañ nañ ko ba am na ñoo xam ne buñ doon wut soxna sax mën nañ laa tegg de à la fin da ngay dem ba defee ne yow yaa baaxul fekk yow yaa baax fekk saytaane mooy ñu bëgg booy def lu baax nga xam lu baax li ngay def lu mu doon ba dara du la ci mën a jëlee parce que daa am ci yoonu baax boo bëgg jëm moo tax nag problème bi mooy loolu moo tax bëgg a mel ni soxna jaara bari na ñu ko bëgg de waaye mel ko nag jafe waaye képp koo xam ne jóg nga am yéene mel ko rek ca saasa ba nga amee yéene jërek nga raw say morom dafa am ay xissa yu ñuy faral di nettali ci moom
mu doon lu siiw ba nit ñi miin ko lool ba mu téye sàkket wa bi ko sëñ bi ne looy def fii mu ne ko yaa ma ne woon nangam ak nangam ak ni mu doon rootalee donga yi defar leen ñoom ñëpp ba noppi soog a jublu ci njàngale meeg yooyu cumul yooyu mu doon def maanaam boole liggéeyu kër gi liggéeyu tool ya toppatoo sëñ bi ak njàngale meeg njàng mi ak yu demee noonu alors loolu nan ngañ ko mën a expliquer defal nit ci exclusivité ci Ndindy Actu wax ñu loo xam ni wax dëgg yàlla bu ko nit ñi déggee dinañ ne ah lii kat maa ngi koy soog a dégg ci Mame Diarra Bousso. waaw xam nga soxna Diarra ñu bëri sax ci soxna yi dañ naan soxna Diarra la mu doon def su ma gisoon Mame Mor Anta Saly def ko c'est-à-dire problème bi ñu bëri loolu dañu am problème ab sëy gis nga ba tàyyi soxna Firawna bokk na ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi te pourtant kam nekk bokk na ci ñi gën a yées ci nit ñi dégg nga ci ni ko suñu borom xamle waaye teewul moom dafa xam la mu bëgg mooy sàkku ngërëmul yàlla maanaam dama bëgg a wax ni soxna Jaara moom bu daje woon ak keneen ku dul sëñ Mame Mor Anta Saly sax li mu bëgg ci boromam dina ko am ndax dafa dañ koo yar ci yitte mu am yitte yi jéem a xam yàlla ak bëgg yàlla ak uti ngërëmul yàlla ñoom loolu moo doon seen mbàkk loolu la kenn ku ne doon rêvé moo tax keroog biñ koy yóbbu ci kër gi maanaam dafa am lu ko fa tax a dem xam nga tey ji lii problème mu li ngay wax ni sëyi tey yi mooy da ngay jóg booy dem ci kër gi matériel kese maanaam amul lenn benn objectif boo am sa diggante ak sa borom boo xam ne moo lay tax a dugg ci sëy lenn lu la ci tax a dugg amul maanaam affaire bu weesoo bànneex ak matériel mënoo gis leneen lu la ci bànneex ak matériel loolu moo waral benn sëy mu mën a dem amul parce que la ko fondé moo baaxul parce que buñ nee la soxna Jaara dañ ko jox kaamil guddi gi nga xamee ni moom la war a dem kër mu ni nañ ko jox kaamil moom ci boobu moo laaj kaamil ndax bu njëkk li xewoon mooy kuy dem kër da ngay xas kuy waaj a dem xare moo koy def ba waaj a dem xare da nga daan xas da ngay daas sa jaasi ni xare bii de bu ma demee dinaa rey téeméeri nit ñii naan dinaa rey juróom fukki nit ñii naan dinaa rey mbooloo mépp wala du ma dellu siwaat doonte damay dee dégg nga loolu mooy xas loolu nag dafa am ci sëy parce que jigéen du dem xare xam nga lan mooy xareem am na xare mooy kërug sëy dañ naan jigéen kërug sëy xare la ci yow boo fa juree doom jam nañ la doom ja nu mu mel rek day mel ni mooy résultat ba nga amoon ci sëy ba d'accord dégg nga moo tax ba mu ne jox leen ma kaamil damay xas la mu wax mooy dafa natt alxuraan ubbi kaamilub alxuraan gis xaatiman nabiin woon ko ne ko yonent bi fa lañ tëje bunde yonent yi mu ni alxuraan de moo dog la ma bëggoon mooy dama fas yéene woon ni danaa liggéey ba am ab yonent ndax bokk na ci ñi gën a kawe waaye ginnaaw yonent du ñëwaat nag dinaa liggéey boo xam ni dinaa am koo xam ne fu ñu tudd yonent bi tudd ko fa loolu am na waaw dañ naan yéene ja mooy Bamba jëf ja mooy Mame Mor Diarra borom Saam léegi nag soxna Diarra jëf yooyu mu daan def ñooy tuddal na daan téyel aw sàkket dëgg la da daan téyel Mame Mor Anta Saly aw sàkket daana dund sax lu gën a tar loolu ci kër sëñ Mame Mor Anta Saly ndax Mame Mor Anta Saly borom xam-xam la woon amoon na barke waaye doon borom alal d'accord nit ku ragal yàlla la woon ku baax la woon xuru Mbàkke gam ko doon defee mooy fi ñuy wax njaa nekk te Mame Mor Anta Saly fekki fa woon nijaayam Ahmadou Binta Kan mi bokk ak ndeyam ndey ak baay muy soxna Anta Kan mi ko jur fukki at la fa dëkk biiru fukki at yooyu yëpp ca la fa soxna Jaara doon liggéey boobu di rooti ay sàkket lañ dëkkoon xam nga ni ñuy wax téyeb sàkket waaye daan na kii ràbb xam nga booba dëkk yi jigéen ñeeg góor ñi ñëpp daan ràbb sàkket mooy takkaat sàkket waaw daana takk sàkket ba loxo yi di fut waaw yàlla dara mayewu ci lépp te boobu ndaw la woon te xanaa at yi de bariwul woon déedéet soxna Jaara bi muy dem ci kër sëñ Mame Mor Anta Saly fukki at ak juróom lay war a am wala fukki at ak juróom benn ci xayma macha allah te moom yàggu fi mi ngi dund 33 ans la dund fanweer ak ñett la dund Mbàkke Bawal la ñëw Mbàkke Bawal ab diir la fa nekk la fa nekk warul ëpp juróom-ñaari at juróom-ñetti at keroog bi nga xamee ni fa la sëñ Mame Mor Diarra ganee àdduna waaw mooy magi sëriñ bi fa la sëñ Tuubaa ganee àdduna moom la njëkk a gis moom la njëkk a am
sëñ Mamor Jaara la soxna Jaara njëkk a am. d'accord. sëñ bu mag bi moo ci topp. waaw sëñ Habibullahi moo ci topp Xuru Mbàkke la gënee àdduna. soxna Fatimatu moo ci topp. dafa dañoo wax ne dafa réer sëñ Musaa Ka loolu wax dafa réer. wax nañ ni sëñ bi toog na bis ba wax ni moom day Fatimatu de génn na àdduna. waaw ay wax bari na ci waaye sëñ Musaa Ka loolu mu wax moom mooy li wér mooy kenn gisu ko daal en tout cas. waaw ca loolu nag ca ndawam la yàgg na. sëñ Habibullahi bañ nekkee Xuru Mbàkke la nelaw ñu denc ko foofu bàyyi ko fa. keroog bi nga xamee nekk nañ Mbàkke juróom-ñaari at nag. sëñ Tuubaa gënee àdduna. waaw ñetti weer lañ ci teg Maam Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke ñëw Xuru Mbàkke. sëriñ bu mag bi. waaw moom ñaata ñoo ko jiitu. kon moom bokk na ci ñu mujjee feeñ kon. déedéet moom Maam Mor Jaara ko jiitu ci ñi mu bokkal ndey. ñi mu bokkal ndey. Maam Mor Jaara kese moo ciy magam. d'accord. bu dee nag ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali. waaw sëñ Mbàkke Anta nga cee yokk sëñ Mbàkke Anta ak Maam Mor Jaara ñoo ko jiitu ci ñi mu bokkal Maam Mor Anta sëñ Sali. Mbàkke Anta mooy. sëñ Mbàkke Anta mooy taaw Maam Mor Anta Sali. waaw. Maam Mor Anta Sali ku ñuy wax sëñ Mbàkke Anta la taawloo. waaw kooku Maam Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ni moo jur Maam Cheikh Anta. waaw moo ko jur. waaw. bu dee góor. sëñ Mbàkke Anta la taawloo. dafa teel a dem. moom lañ njëkk a jox moom lañ njëkk a jox. soxna Ja Ture. soxna Ja Ture moo jur soxna Faati Ja. soxna Ja Ture bañ ko joxee diir bu gàtt sëñ Mbàkke Anta nelaw ñu jël soxna Ja Ture jox ko sëñ Tuubaa mu jur soxna Faati Ja taawub sëñ Tuubaa. sëñ Mbàkke Anta moom nag dafa am magam ju jigéen ju ñuy wax soxna Faati Anta mooy taawub Maam Mor Anta Sali bu jigéen. kooku la Maam Mor Anta Sali njëkk a gis ci doom. dégg nga sëñ Tuubaa bu weesoo sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Mor Jaara kenn magu ko ci njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali. bu weesoo sëñ Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Anta. sëñ Mbàkke Anta kenn magu ko ci. kenn magu ko ci. moom ñi ci des ñëpp moo leen mag Cerno ak Maam Cheikh Anta ak sëñ Xaafiya ak sëñ Balla Corook sëñ Masamba ak sëñ Cheikh Afsaak. ñooñu ñëpp moo leen mag. moom bi fi soxna si di bàyyeekoo ci fanweeri at ya ñett. waaw sëñ bi ci lu mu waroon toll moom ci ay at. booba mi ngi toll ci fukki at ak benn wala fukki at ak ñaar. fukki at ak ñaar. waaw boobu xëy na fekk na kon mu commencé ràññee bu baax a baax soxna Jaara di nelaw. booba la borom Daarul Muxti di gane àdduna. maam Cerno. waaw ndax soxna Jaara mi ngi nelaw 1864. waaw ca mujj ga wala 65. xareb Maba Jaxu Ba boobu mu woote woon ci. Pawaskatu. d'accord. bu fu booba ci fa la nelaw foofa la maam Cerno gane àdduna. te booba ba maam Cerno di gane àdduna sëñ bi mi ngi am fukki at ak ñaar lay war a toll. waaw ndax sëñ Tuubaa mi ngi gane àdduna 1853. 1853 53 am na ñoo wax 54. maam Cerno mi ngi gane àdduna 1864. loolu fukki at la rek daanaka. absolument am na ñoo wax fukki at ak benn. fukki at ak benn ci ati la jiitoo maam Cerno moom la mage maam Cerno. d'accord waaw sëriñ maam Cerno Diop la ñuy àndal moom Daaru Salaam moom sëñ Cheikh Mbacke imam tey rek ñu ñoo fekk si ko fii ci kër sëñ bi soxna Jaariyatullaahi xam naa ni sax foofu la ñuy jeexalee bàyyi sëñ bi mu ñëw yi sof ci ay kàddu soxna Jaariyatullaahi bu fekkoon ci jamono jii ñu nekk nii dañuy d'abord est-ce que moom am na nataal soxna si. non soxna si amul nataal amul nataal. amul nataal. parce que xam benn nataal bu ñuy faral di wane ci kii bi léeg-léeg ñu naan. dañ ko desee xam nga ko am fanweeri at ak ñett. waaw soxna si gàttutoon te man nataal bi ma gis ñu desee ko dafa gàtt. waaw soxna si dañoo wax ni jëmm ju amoon taxawaay la. waaw. te loolu li koy firndeel mooy. bi mu jógee Xuru Mbàkke dañ doon war ay fas. di ñëw Poroxaan. taxawaay boo ko amee dox bu sori boo leen ko doxee sa tànk day metti dox bu sori boo leen ci àndee. boo ci àndee ku njool. yaa ko ci ëpp yow mi gàtt. yaa koy ëpp avantage. moom dafa amoon taxawaay. bi mu ñëwee Poroxaan dañ ne bokk na ci. li ko daaneel ci feebar. mooy dox bu yàgg boobu ñu dox. xam nga benn jigéen kattanam bëriwut. ñaareel ba mooy boo ci boolee am taxawaay. waaw da ngay kii soxna si. waaw yàlla moo tax li ma ne la jigéen ñi li nga doon wax léegi ma dellu siwaat mooy jigéen ñi. bu fekkee da nga bëgg a wax ni wàllu taar la. ba nga koy jaay. waaw soxna Jaara moo la gënoon a taar. ndax dañoo wax ni jigéen ñi jamonoom daan nañ ko seetaan. waaw jigéen bu amee taxawaay rek. yàlla bind na ko jox na ko taar ba noppi. moom dafa xeereeroon. xeesoon ñuuloon wala. maanaam dañoo wax ni. moom xeesutoon. Maam Anta Njaay moom moo nekkoon nit ku xees. Maam Anta Njaay Maam Anta Njaay Mbàkke mooy waajuru Maam Seex Anta. waaw waaye soxna Jaara moom. xeesutoon. waaye nag yàlla da ko binde woon mu am jëm. mu nekk nit ku taaru. macha allah. waaw koo xam ni bu léegi nag bu dee taar ngay jaay. mën nga koo xool soxna Jaara ndax moom moo la gën ab judd.
ndax ab juddu liñ ko wax boo xoolee juróom-ñaari maamam ci ndeyam ak juróom-ñaari maamam ci baayam wala fukki maamam ci ndeyam wala fukki maamam ci baayam ay jàngalekatu diine lañ ñoo xam dañuy dunde seenu ñaq féete woon diine entièrement nga xam ne ñoom lenn lu dul diine amuñ ci soxla ak alxuraan léegi bu dee juddu ngay jaay moom soxna Jaara la ko ëppale bu dee taar moo la ko ëppale bu dee xam-xam moo la ko ëppale ndax xam-xam bi ëpp njariñ Sëñ Tuubaa nee na wa afdalul ulumi mooy ngën gi xam-xam bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq nee na mooy xam digg xam-xam mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam yàlla te xam-xam kon xam-xamu diine moo gën ci xam-xam yi nee na bu jàllee wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani bu jàllee nee na xam-xamu tafsir di doog a ñëw mooy xam naka la alxuraan ak li ci suñ borom di wax waaye nee na xam-xam bi jiitu ci xam-xam yi gën ci moom mooy xam yàlla xam-xam boobu moom la amoon moom ay diplôme moom la jàng ba am ci ay diplôme xam ko laa wax moom bindul dara loo xam ne dañu naan lii soxna see ko bind lu weesu kaamil waaw moom bindul moom nag bind na ay kaamil yu bëri moom kaamil alxuraan bind na ci yu bëri bind na ko te da daan bind dëxëral xal bi mooy bind koo xam doo xool li ngay bind am bind na ay kaamil yoo xam ne xoolu ko te loolu boo demee Touba gi ba fi may waxee ñun daara yi doon jàngee kër Sëñ Abibu ñi ko xam nañ ko ñun kaamil lañ doon bind yëpp kenn du ko xool kaamil lañ bind yëpp xooluñ ko waaw te loolu soxna si def na ko loolu nag ci xëy na lu xaw a raar la ci koo xam ne nekkul ci yoonu murit waaye boo demee Touba bari na fa moom bu fekke woon suñ jamono ji lan nga yaakaar ni ci lay yëngu suñ jamono ji moom bu ko fekke woon lan nga yaakaar ni mooy nekk activité am principale am waaw mooy li nga xam ne moo nekk activité ñi nga xam ne ñoo di ay soxna waaw mooy li xam nga modèle léeg-léeg idole ak modèle ñaari daa am différence léegi nag bala ngaa wax soxna Jaara ñi fi teew nii te di ay sëtam te nekk ñu jàmbaare waaw nga leen di gis ñu yëngu ci wàllu liggéey ak jàpp seen jàmbur ak mën a jaamu yàlla par exemple sañ soxna moom mu sëñ Abdou Khadir boo demee Daaru Salaam soxna moom mu sëñ Abdou Khadir exemple la ñu noonu boo xam ne sëñ boo fa demee maanaam ci waxuma sax ci boo xoolee melokaanu jigéenu lislaam ngay njëkk a gis foo ko fekk mu ngi yor kaamil alxuraan di jàng foo ko fekk ma ngay liggéey foo ko fekk ma nga ragal yàlla baax lool dara nekku ci lu dul boromam rek loolu nag te ma gis na soxna Jaara boo xam ni kooku wane naaw yoon noonu la bàjjanam ya meloon mooy ñoom soxna moom ak soxna muslima dok soxna may munatu mi fi mujj nga xam ni 97 la fi jóge fu ko ba léegi vidéo yi mi ngi fi ku ko waaye gis kaamil alxuraan ngay gis mu yor ko ak melokaanu jigéenu lislaam kon bu fekkee ne soxna Jaara dafa mel ni ay rêve ci yow waaw ñu la koy image di ko def ay imagination waaw léegi am nañ ñoo xam ne mën nga leen a teg bët te ñu ngi fi ñooñu boo demee Daaru Muti boo demee Daaru Salaam boo demee Mbàkke Xewar boo demee Touba boo demee Daaru Xadim boo demee Ndindi boo demee Mbusoobe am na ay soxna yoo xam ne bu jàgg ni soxna yi nga xam ne ñu wane ci télé bi rek ñooy soxna yi de am na ay soxna yoo xam ne dañuy jàngale alxuraan soxna Mare moom sëñ Sohaybu nga xam ne moo ko sëñ Abdou Samad ak ñoom sëñ Hamsatu ñoo bokk ndey ak baay ba fii may wax yow dafa yor daara di jàngale alxuraan mel ni ko dafa donn bàjjanam yooyu may wax ñooña donn soxna Jaara ndax mbir mi noonu lay defal am na ñu leen gën a ndawee sax ñoo xam ne ci melo woowu rek lañ nekk soxna si amoon na ay mag ak rakk ak yooyu moom waaw soxna Jaara moom sëñ Mbusoobe la bokkal ndey ak baay sëñ Mbusoobe waaw sëñ Mbusoobe mooy sëñ ki ñaan sëñ Mbàkke Buso kooku sëñ Mbusoobe ko jur d'accord sëñ Mbusoobe moom sëñ Mbusoobe moo jur sëñ Mbàkke Buso waaw sëñ Seexu Buso mooy ab taawam sëñ Seexu mooy magi sëñ Mbàkke sëñ Mbàkke nag dafa takkoo woon ak sëñ bi moo tax d'accord ba sëñ bi sañculoo ko gedde googu waaw mu bokk ci ñi ci gën a siiw waaw waaye sëñ Bousso bi am na doom yu am na njaboot macha allah. d'accord waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno. sant nañ bu baax a baax. yal na borom bi gën a wéral cër yi. rafetal xam-xam bi gën ko may la wér aussi. barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. waa kay kon nag ba tey fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke imam ñu ànd ak moom kon ñu xam ni sëñ bi yaa ngi waajal bis bi nga xam ni moom ngay def at mu jot. tuddee ko ngontum Maam Jaara d'abord ren mooy ñaateelu édition bi Mbacke. waaw ren day salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi ziar mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yi. di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér. di yeesalaat sunu taalibe ak sunu njëbbal ci sunu Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Imam. di sant bu baax ci seen teewaay fii. jërëjëf Mbacke.
di kontaan bu baax ak am mbégte ci li ñu fi taataan léegi ci sëñ Maam Thierno Diop mu baax mi xam-xamam bu rafet boole ko yar ak tëj di la nuyu tamit yow sama waa ji wallaay Mbàkke yaag sa gars yi nga àndal Malick Fall ak Habib waaw di ñaan yàlla bu baax suñu borom defal ñu tawfeex waaw bisu soxna jaar boobu de xam naa ne dama lay wuy si rek ci li nga ma laaj xam naa ne daal bii moom mi ngi toll ci ay 8e édition mi ngi toll ci 8e édition waaw ok Mbàkke kon nag xam nga c'est toujours un plaisir di toog ak yow moom moo di Serigne Cheikh Mbacke imam doon doom nag ci ki nga xam mooy sëñ Moustapha moom la sëñ Maam Thierno doon junju sànq ni moom la sëñ bi def jëwriñam dénk ko daayira yi maanaam rijaalullah mu nekk nag mbooloo mu takkoo takku moo xam ni dëgg yàlla yow yaa leen di coordonné loolu it nag ñi ngi la ci sargal bu baax ñu xam ne am nga tànk Ndakaaru am ko it bitim réew loolu tamit teewlu nañ ko bu baax ci yow bis bi nag ren daanaka tey moo ci des le 21 la donc doon samedi fële ca Liberté 4 incha allah naka la organisation bi nar a demee ren Mbacke. waaw moom day xam naa nañ daan def rek màggal gi bu jubsee dañ koy waajal niñ koy waajalee rek mooy fàttaliku ñun ci suñu biir ñun bokk taalibe yi waaw xam ne ñu ngi waajal màggal gi ndax cër yi ñu fa am ak ni ñu war a taxawee màggal gi wàccaay wi nag du weesu lu dul bu ñu jàppee bis biñ ko war a def ñu tàmbalee jàngay kaamilu alxuraan yu bëree bëri ci daara yi ba bis bi yegsi bu bis bi yegsee itam ca ngoon ga la ñuy def mooy njëkkeewaat alxuraan ji ak durus xasida yi ñi nga xam ne itam taxul ñu man loolu ñu jox leen ay dog ñu koy wérde ci seeni kurus suñu demee nag ba timis jot bañ julli timis ba noppi nag kuréeli xasida yi ñoom dañ leen di daal di jox ñu tàmbalee jàng xasida yi kuréel gu barkeelu rek geneen kuréel jóg suñu noppee ci loolu ñu waxtaan ndax ñun ci li ñu yare jataay boo xam ne amal nañ ko ak mbokku taalibe yi bala ñu faa jóge dañuy bëgg maanaam ku fa jóge boo demee nga dolleeku yokkaat sa yar yokk say teggin yokk sa xam-xam loolu moo tax buñ jógee ci loolu rek danañ jox sëñ Maam Thierno mu waxtaan wu am solo boo xam ne leeral na bu baax ci li mu war a wax léegi wax na ko fii léegi suñu noppee ci loolu nag jànkatu xasida yi ñoom it ñu jox leen ñu rajas bu ñu noppee nag mbokk taalibe yi ak wóllëre yi nga xam ne dañoo seqanteeg ñoom defante lu baax waaw ñu jox leen ñu feeñal seen yéene ñu daal di dem loolu noonu lañ koy waajal kon daal maanaam ci suba si la ba guddi waaw incha allah nañ jàpp ne daal kon à partir de 10 heures daal dina fekk mbir mi kal tàmbali waaw jëm 22 heures wala 23 heures ci waaw guddi incha allah 23h30 rek 23h30 minuit waa kay kon mi ngi noonu kon mais am na xëy na ñoo xam ni am nga yéene ci ñoom ñu di say mbokk ci yoonu sëñ bi mbaa rek ñi nga bokkal jamono ñoo xam ni xëy na tuddee nga leen ko wala invité nga leen ci ñu ñëw waaw loolu am na ñoo ci mën a tudd waaw loolu am na te loolu yàgg naa koo def waaye nag defin wi ma koy def dafa xaw a wuute du ma xalab definu kenn waaye wuute na daal ak yi may séen daal yi nga xam ne dama koy séen léeg-léeg man ni ma koy defee mooy samay mbokk laa koy tàmbalee samay rak laa ko njëkk defal samay rak yi ma bokkal baay ak ñi ma bokkal ndey ak baay tuddee naa leen ko ci mat ñett ak sama mag bu ma bokkal benn baay defal naa ko itam ñoo xam ne samay mbokk daara lañ saa su ne bu ma koy def dama koy def koo xam ne dama koy yëg koo xam ne da koy buñ ne lii am na rek kenn du laaj lu tax day nekk lu yella waaw damay seet ñoo xam ne samay nitu démb lañ wala ñuy samay mbokk ba noppi nekk samay nitu démb wala ñuy samay mbokk yu ma jege wala yu mel noonu ñooñu daal lay tànn waaw léeg-léeg sax da ci am ñoo xam ne boo leen ko tuddee sax dañ naan waa sëñ bi moom kii lan la koy war a tuddee kii lan koy jëriñ waaw dama koy tuddee nit ba noppi sax wëlbatikuwaat jël sama di jox ko maanaam dama koy def daal mu doon loo xam ne lu ma yëg la waaw len ni àdduna daal taxul waaw au delà nag de ren nag am na ma ci tànn waaw muy sëñ Sadex Mbacke sëñ Sadex waaw
moom sëñ Ndamaata moom ak sëñ Muntaxa Gueye sëñ Sadex mu nekkee ci daara ja université ba di jàng waaw yàlla dafa dogaloon man ma bëgg ay xale bu baax waaw léegi nag ñoom ñu nekkoon samay rakk nekk fa ma ñeewantal leen nag doon leen jàppale ci daara ji boobu maa ngi ci sëñ Abdou Xafoor su ma demee bëkk néegu àllarba alxamis àjjuma ma ñëw nekk fa fan yi ci des su ma joxee mbiskit ak yooyu su ma ñëwee ñoom laa koy séddale di leen ko jox di leen toppatoo di leen yiir comme ni ma doon def samay rakk loolu moom dama ko yàgg a def yaatu nañ loolu nag loolu nag ñoom it ñu jàpp ko ba léegi jox ma cëru mag moo tax ma jël lii jox ko Muntaxa Gueye tamit doomu sëñ Abdou Samad Gueye la sëñ Abdou Samad Gueye ak sama waajur soxna Boussa Gueye ñoo bokk benn baay sëñ Bassirou Gueye mooy seen waajur sëñ Magueye Jama mooy seen waajur sëñ Magueye Jama mooy tawu Cheikh Adama Gueye moom itam dañoo bokk waaye mu wëlbati ko ma yar ko mu doonoon koo xam ne baayam daanaka dama koo féetale woon lu mu daan def ci moom ci man la ko daan jaaral waaw ñooñu la ñi si des kenn ki taalibe sëriñ bi la kenn ki sama yaay la joo xam ne ku ma fonkoon la sëñ Abdou Xafoor fonkoon noonu daal laa ko doxale def ci hommage yoo xam ne tamit ñi bokk ci kër gi di ay taalibe sëriñ bi te jàmbaare woon ñu jóge fi ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci kuréel rijaal gi te jóge fi defal leen hommage fàttaliku leen ñaanal leen macha allah waaw loolu kon am na solo kon xanaa sëñ bi ñu daaneel rek dafa am nag xam nga yow da nga xaw a universel nag sëñ bi am na at moo xam ne sax am na nasaraan yu fi ñëwoon man mii maa doon def traduction bi boobu sëñ maam Cheikh no di wax ma leen di firil alors ñooñu ay taalibe lañu bis bi itam dina ubbeeku ba ci ñi nga xam ni sax xëy na nekkuñ ci réew mi waaw loolu moom day am ndax xam nga man liggéey bi ma yor dafa yaatu ci biir réew mi la ak ci biti réew dafa am ay nasaraan fi mu ne nii fan yi bi ma xoolee fi ma ko noté waaw maanaam tuubal naa lu mat juróom benn fukki bi tubaab yoo xam ne lu manqué ñaar wala ñett yoo xam ne maa leen dugal ci diine l'islam waaw léegi loolu maa ngi ko defee bitim réew ndax dafa bokk ci mission bi ma sëñ bi di doxaloo ñoom it dañ cee am wàll xam naa ne sax maanaam bu ma mënoon a defi pexe ba ñëw fii maanaam danañ toll mbooloo moo xam ne dana yéeme lool ñooñu nag at moomu ñu ñëw seet si ma waaw biñ ñëwee nag seet si ma ngir bokk ak ñun liggéey bi yàlla dogal nag mu tombeek ñuy waajal bis bi ma ne leen nag kon yàlla boole leen ci at moom ñu taaraloon loolu yaa doon wax ak ñoom walaay ndeysaan kon nag Mbàkke jërëjëf ren moom ziar bi ngay defal sëñ bi at mu jot yaa ngi koy waajal waaw ziar bi nag xam nga ñaari ziar la waaw dafa am bu màggal Touba am bu màggal Poroxaan waaw màggal Poroxaan bi ñu ngi koy waajal waaw bu màggal Touba bi yàlla na ci jàmm waaye tàmbali nañ ñun dañuy def buñ màggalee ba ca ngoon sax buñ xëyee rek tàmbaliwaat nañoo dajale addee ci walaay ndeysaan waaw bañ koy tàmbali 35 000 francs lañ ko tàmbale woon bii weesu ñu ngi ci 12 millions 800 man sax ba mujjee yëg 10 la woon kon yooyu yëg ngeen leen ba 12 léegi ci 12 millions 800 macha allah te dañoo bëgg a egg ci ay lim yu kawe nag waaw sëñ Cheikh Imam mi ngi noonu kon bokk na nag ci ñi nga xam ni Malick ay modèle lañu maanaam ay exemple lañu ci yoonu sëñ Touba parce que moom njort naa ni li koy nit ñi di gis bariwul ay génn ci télé beeg yooyu bi yitteelu ko te opportunité yooyu yëpp nag am na ko génn ci télé bi wala fréquenter ay homme politique ak nangam waaye daal li koy yitteel moom mooy liggéeyal sëñ bi d'ailleurs bu ngeen ko gisee jëmmam ji nii ni mu simple nii moo lay wan ni que moom ba pare diis lool nag ci baatin macha allah man xam naa ko bu baax ndax yàgg naa ko fréquenter Mbàkke nga yëg ma lool ma yëg loolu it waaw dafa yow defoo ma ab taalibe rek nga def sa xarit waaw man xam naa la donc maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu Ndindy Actu ak soxna Ndeye Mbacke mi nga xam ni moo ñu fi yebal moom di doom ci sëñ Abdou Fatah moo jiite chaîne bi di Ndindy Actu xaritum sëñ Maam Thierno la xam na ko bu baax donc ñi ngi lay ci aw turam ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci sa barkeb maam sëñ Touba lépp loo xam ne sumb nga ko ci yéene ji nga am rek liggéey bi la sëñ Moustapha sant nga def ko ni mu matee ma bàyyi la nga tàggoo waaw kon de xam naa ne damay santaat rek waaw di wax ne comme ni nga ko waxee léegi man daanaka moom mbirum feeñ ci télé yi waaw bariwul taxul ma sawar ci loolu man daal su ma sañoon may góorgóorlu ci jëf ji rek waaw bu ko defee ñeneen ñi moom loolu ma bàyyee leen ko li ma koy def moom bariwul waaye nag boo jiitee ay mbokki taalibe waaw te kenn ku ne nekk fu sori foo xam ne dañuy kenn du gis sa morom jottalantikaay yi day ciy baax léeg-léeg maanaam nga nekk ci tuuti ndax ñeneen ñi di mën a xam tuuti yenn yi waaye liñ gën a bëgg rek mooy nekk ci jëf ji waaw di wax ne itam yow moom dañ lay sant bu baax di la gërëm di ñaan lii nii ñu la jox dénk la ko
te ma am ci yaakaar loolu ndax njabootu sëñ Tuubaa ñoo la ko dénk mu dem ba toll foo xam ne kawe na sa njot ndax ku mel ne yow ak ñu mel ne yow dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar société bi te dañoo nekk ay royukaay ci biir yoonu murid kon ñu ngi ñaan bu baax ñu jotaayewaat ko ay at suñu borom yóbbu ñu ci màggal gi ñu fekkee ko jàmm barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum. waaw Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu sëñ Omar Kanté di nuyu sëñ Ibrahima Gueye ngeen bi moom itam ñu ko nuyu bu baax moo ñu ubbil jataay bi Omar koy tëj sëñ Makhtar sëñ Omar ay tëj kon sëñ Abdou Khadre mii nag waaw sëñ Abdou Khadre Seck waaw moom dafa nekk koo xam ne waaw xataayu kii bee tax sax waaye konoon dinañ ko bàyyi mu jotal waaye nag li ma ci wax ak li sëñ bi wax yóbbaale nañ ko dafa bokk ci jëwri ni sëñ Moustapha Imam yi bokk ci ñu ko yorool liggéey yoo xam ne liggéey suuf la maanaam lu bari loo xam ne léeg-léeg da ngay gis muy dox nga gis ñu jege sëñ bi lool defe ne ñoo koy doxal fekk ña koy doxal sax doo leen gis ci wetu sëñ bi ay homme de l'ombre la ñu daal voilà moom nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy doxal lu bari te seen fees sax du bari waaw moom muy jëwrin kon bu fi nekkee dinañ ko tudd di sant ak gërëm soxna Xadi Aydara mi nga xam ne moom itam seetu yonoon bi te di suñu mbokkum taalibe du ma wax soxna mbokku taalibe laay moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax dañoo bokk lépp ndax sëñ bi dana ko yow sama doom la ndeysaan kon nag ñu bàyyi Omar tëjee ko xasida comme xasida lañ ko tëjee woon waaw sëñ Omar kon mën ngaa jege si ni bu ko defee mu daal di tëj soxna si nag ñu ngi koy nuyu moom di ko ziar bu baax ndax miin nañ ko lool ci mbir yu mel nii mu nekk ci une professionnelle vraiment des médias ñi koy nuyu bu baax en passant di ko ziar ci barkeeb maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañu dalal gi kontaan nañ bu baax donc sëñ Omar Kanté mii nag moom wax dëgg yàlla dafa doon koo xam ne man Xaadim Gueye laa koy xoolee ndeysaan ndax boo ko dalay topp yàgg na nag parce que man Kastoor jëppal Derklé laa yoroo xam nga donc foofu laa la miinee donc ñu lay ñaanal borom bi wéral baat bi ñu bàyyi la kon nga tëj jataay bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواخي ونحن في كنف المنيح من كل شر وأذى سنيح مستمسكين بالخياس أحمدا خير لنا من منتهى ومبتدا من خالها في زمن وباهي أمنه الله من البلاء أبقى سلامي الكريم الصمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم صمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي يجود يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولجعلت فطر فوق الصوم جئت بذا القصيد شاكرا لك به وخمل لي خذ فضلك زنت قصيدتي شكورا ولم تسل يا مالكي شكورا أكرمتني إكرام من ما سافر وكل ما أردت منك انفعل آتيتني يا رب من لدنك ذكرا وكيما فرديت أنك باركت لي يا رب في أروفي
وخيرها وجحت بالمحروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تبصيرا وتكريما أخطيتني ما القلب أنسى كل ما مدى من الدر موت سلما كافأني من ماله كفا أخذ بمال خرساخ كل من جاد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا ناجاني الله مكرم السماء تناجيا بي كفاني الكمال وجعل الأكرم أنفع الكرم وضرري بخير الرد للسرم أسأل كونة الخسيدة عارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على غارئز الحروف بما يفوق ظن من مخروف لنازم الخروف خلد ربه يا من كفى ذا الخرور والنباه ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مساسلا مسلما على مساسي الخلا ناجاك عبدك الخديم مساسلا مسلما على مساسي الخلا شيخ مصطفى يا نيخ أندال دال نخل ومت غروي في أقلون جبل سباي wamat nga gumba yi boot la fa ñuy tegal fanoo mboolem jirim ñeeg baayo yi yaay seeni baay yaa nuy defal yaa nuy teral di nu yërëm yaa nuy defal yaay jenn waay yaa yor teraangay mag ña Bàmba yoraale woon Cheikh Mouhamadoul Moustapha yaa yor teraangay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sangu buri fi daa dem làmbaay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp bég ngir moslukat yi mosal nga leen yaa fii sa baay yaa tee ñegub lislaam ñu saqi ko bax doo yaay jën wu rëy yaa tee murit seen mbaar mi naay Cheikh Mouhamadoul Moustapha giñ naa ni kuy wootee xalifatu yaa ko gën ne sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dëndala la xulafaaw yi xaw na araam yaaram du gam-gam le sagan yamu leeni baay le rek cosaan nga xewoon fa Mbàkke fayoo ko yow la béyka cam su la wuy siwul mooy saay-saay na warta sarxan suma xarban Mustafa shamsul waraaya faw xa weer ab weeraay xutboo ngi nii gaa yi wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi nii am xaayaana ngi mooy way ba xaay mooy baxrul haqiqati wa sarati wa nada mawjun yafooru nil waraaya jann waay alayhimu salaatu wa salaamu soo legee nga may nu jannatook salaamu barke borom Tuubaa. jërëjëf sëñ Omar jazakumullahu xayran